voilà salaamaaleykum gars yi maa ngi ziar ñëpp voilà dama bëggoon ñëw wax tuuti rek ci mbirum Madina Gounass ci kàllaama wolof sama wolof nag leerul mais damay jéem a làkk wolof damay tàkkale daal voilà maa ngi gis gars yi di wax maanaam ñaari xeet ñoo jot a am foofu problème Madina Gounass c'est assez faux. bàyyi leen seen fen yi bàyyi leen seen manipulation yi bàyyi leen seen ñàkk respect ci suñu xeet maanaam olof uben séeréer saalum bi uben bawol uben kajo xanaa ñooñu duñu ay séeréer uben duñu ay wolof dañoo wute. donc Madina Gounass pël yi ñoo am foofu problème seen diggante pël ak pël du ñaari waaso. bàyyi leen seen manipulation di ngeen nekkee Sénégal média bi na xam na maanaam da ngeen di war a xam naka ngeen waxe toujours da ngeen di wuti naka ngay maanaam da ngeen di diviser suñu xeet. Tukulóor amul dugg leen ci Google ngeen gis lu leen di wone ci suñu xeet tukulóor amul fa. donc tukulóor amul bàyyi leen di woowee nit yi tukulóor pël yi ñun ay pël lañu boo mënul wax pël nga wax fulbe ou fulaani mais tukulóor amul ci ñun. donc bàyyi leen seen manipulation bàyyi leen seen ñàkk respect loolu ñàkk respect la ngeen wow maanaam ngeen tuddee pël yi tukulóor. problème dëkkandoo ñëpp mun nañ ko am mais problème bi bu mu amee maanaam nit ñi dañoo war a defar bu leen yàq. ku mënul defar na noppi. Bueno, ya como sabréis, el conflicto que ha habido en Madina Gounass, ya me han dicho que hasta el canal 24 horas de Francia ha salido en la noticia diciendo que son dos etnias que han tenido conflicto el día de fiesta del Cordero. Es mentira. Es misma etnia, entre ellos han tenido este conflicto. No son dos etnias, no. Es misma etnia llamado Pel o Fulani o Fulbe. Todos, de algún modo, hemos tenido problemas con nuestro vecino. Es la convivencia. Es obvio que eso pase. Pero nosotros, los africanos, ¿sabe cuál es nuestro problema? Nuestro trapo sucio no lo sabemos guardar. Eso es la diferencia. Eso es la diferencia. Todos tenemos trapo sucio, pero siempre los africanos, nuestro trapo sucio sale siempre fuera. No tenemos secretos. Ha habido problemas, sí, entre vecinos, sí. Pues que se solucione. Eso no debe haber tanto revolco. Es muy fácil eso. Ya basta de intentar siempre de dividir nuestra etnia Pel. Ya basta con eso. Feliz día a todos.